Pape Sidi Fall Pape Sidi Fall Pape Sidi Fall te Pape Sidi Fall ku mën a wax la parce que Pape Sidi Fall nu muy waxee loolu mënul nekk dëgg. tey ji boo ne problème mu rap Galsen chroniqueurs yi ñoo ko yàq loolu wax bu foo la wax bu foo parce que ñun ñooy décortiquer ne kii moo sànni pic fii kii moo sànni fii pic mais loolu clashante yàgg na ci game bi je crois jamono bii ni di clashante que na ay chroniqueur est-ce que boobu amoon na ay chroniqueur man loolu lay laaj jamono yi Rapadio di clashante est-ce que boobu ay chroniqueur existé woon na jamono bi nga xam ne nu mu tudd Milka di saagante Gaston est-ce que boobu noonu amoon na ay chroniqueur yu fi nekkoon clashante yàgg na ci game bi de te boobu sax existe amul benn chroniqueur bu fi nekkoon Pape Sidi Fall le problème de rap Galsen bu ngeen ko buggee régler il faut pas ngeen ñi jéem a dal ci ñi nga xam ne ils sont les plus faibles nag peut-être ñun la ñun ñooy les plus faibles parce que ñun amuñ buzz bi nga am amuñ audience bi nga am léegi ñun boo dalee ci kon day yomb parce que boo dalee ci ñun après public bi day ñëw dal ci ñun problème mu rap Galsen problème bi c'est les rappeurs mais comme que les rappeurs mënoo dal ci ñoom parce que ñoom ñoo lay invité ne la kaay yaay def concert bi yaay présenté suñ concert bi boo dalee ci ñooñu seen kaw ñooñu kenn du la ne la kaay nga présenté Pape Sidi daf doon fen Pape Sidi Fall ba mu ko njëkkee def dama ko woo astafurlaa moom moo ma woo xappis moo ñu boole woon xappis boole ma ak moom léegi mu woo ma téléphone ne ma non man lu may wax bokkoo ci yow ti fee travail loolu moo tax ma ne ko Pape Sidi Fall billaahi da ngay fen loolu moo taxoon ma ne ko ma ñëw ci live am bi ne da ngay fen Pape Sidi Fall daf ma woo 40 diggante bu ma demoon sax France ba war a dem ci concertu daara ji ak concertu Dip Doundou Guiss ñu ngi doon déggante jamono ji amul relation bu rafet ak moom mu may woo ma koy woo jamono jooju maa ngi def live sànq mu ngi wax naan bool dof Pape Sidi Fall il est fou ah musuma ko wax ne ko wala musul maa wax ne ma bool dof jël ko dugal ko ci sa page c'est faux musul ma koo wax xam nga lan la def moom moo ma woo ne ma temps yi yaa ngi def live mu ngi nice man tamit dama bëgg a def live comme yow te su ma ko defee tem booy wax naan dama lay toppandoor wala dama lay yàqal moo tax ma woo la di la ñaan autorisation ma ne ko Instagram de kenn moomul ko Pape Sidi Fall bu la neexee nga def ko Pape Sidi Fall ñëw ne changé waat wax ji di comme que ñun ñoo ñàkk buzz wala comme que ñun ñoo amuñ fans yu ñu défendre amuñ kenn ku ñu défendre mais nous on s'en fout lenn lañ ko bëgg a xam loo rek ne ko amuñ ak problème ak yow mais wax la rek wax la li nga def ci rap Galsen loolu ngay wax Master P mu ngi may confirmer nekkatuma rap 221 mais Master P il peut confirmer ça Tamba il peut confirmer ça Samba Peuzzi bu dee mu ngi dëggu ba léegi mun na confirmer benn affaire ne moom day def lii ci hip hop MBT lan nga fi def ñoom lan lañ defal hip hop Galsen na dem laaj Samba Peuzzi ba muy dem Kédougou kan moo ko fayal ba mu dem Kédougou concert boobu noonu kan moo ko tëggoon na ko laaj Samba Peuzzi ba pare Tamba mu nekk Paris mu ngi may déglu Idi mu nekk parce que contrat bi man ak moom la woon négociation bi man ak moom la woon lan lañ defal hip hop loolu la may wax na laaj waa Reptile Music wala ñu laaj waa MM Events bi nga xam ne ñoo ngi fii waa MM Events Aziz gis naa la fi sànq Dip ba mu ñëwee fii ni concert Italie Brescia bi de du man mais Bergamo bi mun naa wax ne man la man ak Master P la woon ñoo dem wax ak waa ji ne ko Dip warul ñëw fii di def benn date rek na fi def lu ma 3 wala ñaar dana def Brescia après ñu def ak leneen ñun tamit ñu galéré comme yow def bi ci participer ñu dem concert u daara ji dem ba France ak suñuy pass ak suñuy moyen dem ba feneen ak fu nekk jënd suñuy kaam ay lii lañ def ak lii du loolu Pape Sidi du loolu wax ji du loolu wax ji du il faut ñu war ci yéen la rap bi lu koy defar ci rappeur yi la du chroniqueur rappeur bu taxaw ne chroniqueur moo ma jaxaseeg ak chroniqueur bële mais rappeur boobu dafa ñàkk fayda Omzo Dollar musul taxaw wax ne man de ba may clashanteeg Dip Doundou Guiss
chroniqueur bii moo wax ne Dip daf ma sànni pik fii moo tax man ma dem clashanteeg moom loolu bu fekkee gis ngeen ko yéen wax leen ñu ne chroniqueur bi la fen baaxul. fen baaxul Pape Sidi Fall c'est un menteur c'est un manipulateur te dafay manipuler nit ñi te nit bi manipuler nit man loolu neexul ma quoi waxal ti pa nu critiquer bañuñ ko ñu critiquer nañ ñu critiquer xamuñ dara wax ñu MBT juum nga ni nga décortiquer fii juum nga ni nga defee nii mais munoo ñëw ne rab bi lu muy bon bon yëpp ay 15% wu personnes maanaam 10 personnes na ko yàq ay chroniqueur a ko yàq te yaa ngi jël Riifu lan moo tax mu invité ko moom Riifu lan moo tax mu invité ko Riifu mi nga xam ne defoon na fi yàggul mu génne fi benn projet kenn invité wul ko mais Riifu dafa dal ci waa Akhlou Brick ñu invité ko tey ji yow li ngay bañ noonu tey ji yaa ngi invité Riifu mais Riifu lu tax nga invité ko Riifu ci affaire classe nga ko invité. ci cadre rab la te ci la bokk bañuñ ku ñu critiquer mais Pape Sidi parce que man lu ma gën a bañ ci nit mooy nga def benn mbir ba pare di xool ñi nga xam ne ñoo ci gën a ñàkk doole nga leen di jéem a jox toor bi wala nga leen di jéem a jox fuut bi hip hop Galsen bu développé wul wala hip hop Galsen bu demul fu mu war a dem yow munoo jël problème yooyu yëpp xëpp ko ne